ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baalu àq di leen baal di am mbégte ak contentement si ànd gi ngeen di ànd ak ñun si suñu ay émission rawatina seen émission bésu ndaanaan yi mbokk yi xarit yi bésu ndaanaan yi tey muy dalal ndaanaan fii si Yoff waaye ndaanaan si Ahlu Laayeen gi mbokk yi xarit yi tur la ma demaan topp ma ku bëgg a xam kaña la incha allah wala kan la incha allah léegi lay doon kan la ñu dem caméraman ziyaratuna fi kulli yawmin wa layla Mustafa faqbal wala taxrib rajana Muhammada ya rasulullah jarna way Seydina Limaamu Laay samaam wa faaxar sulaay fadlan wa bil ula sirajan anaara lil wujudi zawi dala samaam xamarul hidaya wal inayati rabbana wa samsu bi dinillah misbaaxu min jalal isa samaam wa subxu bada min talati seydil wara wala samsu la xamarul wala najmu la wala kala xalxan fi mulki layna jara xadro fil kainati muhammada xawsu diine yaay sunu mbër am na fit te kenn du kayaab lu mu songa am na ca ndam Seydi Thiaw sangub jamono Isa Diop sa baay Seydi Thiaw laay dégg naa ca wax jamu naan sama yan bi kay dafa diis sama maam ba Seydi Mandione Seydi Thiaw sangub jamono yow sa baay Seydi Thiaw laay moo fi def lu kenn deful may état hectare yanu xam laaju leen ca benn dërëm Seydi Thiaw sangub jamono sa baay Seydi Thiaw laay ku fi jànga jay ba nga naan Maam Limaamu Laay du yoneen sunu gaynde dal ci sa kaw Seydi Thiaw sangub jamono Isa Diop sa baay Seydi Thiaw laay dem na kër ku fi kilifa fekk fa ka fay xalifa naan ka mam jamoo di yoneen Seydi Thiaw sangub jamono waaye Seydi Thiaw doomam ji sa am na fit bu mu la yéem Seydina Isa Diop laay am na fit bu mu la yéem doomi Seydina Isa jël na fit ga woon ca baayam Seydi Thiaw sangub jamono zino rey ni yaay boromi metel ñaari kaala ya leer ak demba ga gu tey nga yanu Seydi doy nga no Isa laay dundal wéral yàlla sàmmala aar la yokkala maam si barke baay Seydi Thiaw sangub jamono voilà mbokk yi xarit yi comme ni ñu leen ko waxee léegi bu ñuy dugg si bésu ndaanaan bi la gis ngeen Iba fi mu génne si bett sëriñ bi xam naa dañ siy jéggalu rek waaye bett sëriñ bi moom lu yéeme la mbokk yi xarit yi bu kenn bougé ñu taaxelu tuuti tey Seydina Issa Laye Diop Thiaw moom moo ayee li nga xamante ne moom mooy bésu ndaanaan yi defe naa ne ni leen ko waxee ndaanaan la si Yoff waaye ndaanaan la aussi si Ahlu Laayeen gi mbokk yi xarit yi ñu nuyu ko bu baax a baax moom sëriñ bi sargal ko jox ko wàccuwaayam bàyyi ko mu nuyoo yéen xam naa ne bett nañ ko bett nañ ko lool wax dëgg yàlla mais nag bésu ndaanaan nii lay demee saa su nekk dañuy fekk ndaanaan bett ko ci bésu anniversaire am vraiment bi ñu ko ñaanalee mu dund lool ay at yu bëree bëri te àndax barke nuyu ko sargal ko wala àndax moom si li nga xamante ne moom mooy zikrullah Seydina Issa nuyu nañu la maa ngi lay fay bu baax Jibril di sant yàlla bu baax a baax a baax di julli ci yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Seydina Limaamu
di tàmbalee ci cant gi rek xalifa bi di suñu wayjur Seydi Mouhamadul Muxtaar ibnu Seydina Mandione ak njabootu Seydina Limaamu Laay gi yëpp di sant xalif yëpp suñu wayjur wa ca Touba di a Cheikh Muntaha di ko ndokkeel di ñaanal suñu wayjur wa ca Tiwaawan it Seydi Aboubacar Sy Mansour ak xulafaawu yëpp di gërëm di sant Ousseynou directeur ak équipe bi mu àndal vraiment tey bett ngeen ma mais mënoon ngeen ma yëgal ma teg bonnet carré bi nga xaw a préparé wu ma xaw a préparé wu waaye bett ngeen ma te noonu la macha allah vraiment boo leen ñu woo nit duñu changé waaw nii rek la ñuy doxale di sant yàlla bu baax vraiment di am mbégte ci bett ngeen ñu bett te yàlla na doon am jàngat amiin ak njëriñ amiin waaye di nuyu Yoff gépp waaw maa ngi nuyu Yoff gépp ba kii mujjee juddu tey ci Yoff maa ngi am yéene am njortu lu rafet ak lu baax lu ma ko ëmbal di ñaan yàlla bàyyi ko fi mu dund amiin ba ñu koy betti comme ni ñu may betti allahumma amiin waaye na nga yëg ne daal Yoff daal man Seydina Issa Laye awma seen fay macha allah waaw sant naa Yoff sant naa kilifa Yoff yëpp rawatina bu ma génnee ci njabootu Seydina Limaamu maa ngi teg nuyoo bi ci suñu loxo xarit di suñu kilifa di imam ratib El Hadji Mouhamed Ndoye waaye mu jàllale ko ci kilifa yi Yoff yëpp muy coutume muy imam yi muy ñëpp jël naa suma nuyoo teg ko ci loxoom mu àggal ma ko ci ñooñu ñëpp waaw vraiment di leen sant parce que bett ngeen ma bett moo tax am na solo waaw mu ngi noonu am na solo tey di sa bésu anniversaire comme lañ koy waxee nga yëg si lan moo nekk sa première impression lan la si bés bi tey sama première impression mooy sant yàlla xam nga bu la yàlla mayee nga juddu fi nga war a juddoo bokk fi nga war a bokk ñu séentu ci yow ak mbaax ak jub nga nekk ci famille it boo xamante ne képp ku fa jóge rek da nga war a am éducation boo xamante ne dina yëm àdduna kon boo doxee ay bis di dox ba yàlla def la nga nekk responsable yàlla di la dimbali ba ngay fekkee sa bisu juddu loolu mbégte walla dara gënul rëy lu dul nga sant ci yàlla wax ko alhamdulillahi rabbil alamin gërëm ko te ñaan mu dolli te nga yedd sa bopp te xam ne du sa ngóora ndax am na ñoo xamante ne fekkewuñu seen bisu anniversaire kon yow bu la yàlla dimbalee ba nga fekke ko damay wax ne ci ab jullit dara warul lu dul nga sant yàlla julli def ay naafila def ay zikr sant ko ci loolu nga xamante ne terale na la ko ba nga fekke ko ba ñëpp a taxaw di la ci ñaanal da ngay ñaan rek damay ñaan yàlla may ñu teewe ko ay at yu bari amiin yàgg ko feete waaye it ngeen yàgg ko fekke di ñu ko ñaanal allahumma amiin kooku jaam boobu di sant yàlla may ko mu fekk ko ay at ànd ak wér macha allah bu ñu doon bëggoon xam moom mooy kan ci présentation
lan nga ñuy présenter sa bopp yow la kan. waaw ini Abdullah man daal nañu yëg ne daal benn jëmm la boo xamante ne maa ngi uyoo ci tur bi nga xamante ne bi may ñëw ci àdduna moom laa indi te bu may dellu moom laa fas yéenee yóbbu te di ñaan yàlla mu rey ma ci muy Abdullahi jaamu yàlla bi. xam la dafay am solo Seydina Issa parce que dañu lay doon dégg di la gis si xeexu Yoff. xeex yi gën a metti si Yoff jamono yu ñu fekkee mooy xeexu suuf. moomeelu Yoff. nga nekkoon ci ñi nekk sa kanam. te mu nekkoon lu dangereux. foog ñu xam kooku kan la lu tax mu jaral ko loolu. lu tax mu nekkoon devant. di porter lépp te mu amoon ay ndëgg sërëx yu bëri. lu bëri fekkoon la si coow lu bëri fekkoon la si. lu waral loolu lu waral nga nekkoon devant te nga mënoon yeble. moo tax ñu bëgg a xam kooku kan la. maa ngi seedeel suma bopp. suma boroom di ko jël témoin ci fi ñu toog. te nga xam ne bu ñu waxee mu àgg sax moom la neex. bu ma la nee loolu man xam naa fu mu nekk ak ban yëg-yëg la waxuma dëgg li ko doon cultiver mënuma la ko wax. wallaay bu ma la doon wax daal dama lay wax ne bu doon mën naa joxe misaal lu ñu may chaîne la rek mu jóg di dox dama doon dem rek mais xamuma woon lan la. mais te it bokkoon na ci su may ñaan. mooy lépp loo xamante ne dafay doon njariñu Yoff. lépp loo xamante ne dafay doon sagu Yoff wala muy jëmale dëkk bi kanam. yàlla na ma yàlla boole ci ñi nga xamante ne bu ñu jiitewul combat yooyu dinañ bokk ci biir. sa ñaan la bokk samay ñaan la bokkoon. ok bokkoon na ci sama ñaan it. ma ñaan yàlla ne ko sama kër. gi may tabax. yàlla naa koy liggéey ba mu àgg te dërëmu kenn du ci dugg. say ñaan la bokk samay ñaan la bokk. bokk na ci bëri na. bëgg na waaw bëri na dëgg la mais te loolu gëm naa ne yàlla nangu na ko. maa ngi fàttaliku bi nga xamante ne temple bi mu ngi ci rond point Yoff bi. waaw defe naa événement boobu la ñuy jëkk a jóg. effectivement. te booba ñoom Thierno. imam commissaire. ak imam Moussa Sène. di suñuy xarit. di suñuy wóllëre. dëgg la. man ak Daouda. ñoom Daouda Diène ndeysaan. Daouda Diène. Libaas Dëwur ndeysaan Libaas. Dëwur nga dëgg. mën nañu lim ñu bëri. ba ci yow. effectivement. booba Yoff ku ne bind na. imaam yi dem nañu fu ne. waxtaan nañu. mais li ma gënoon yéem balaa ngay continuer sëriñ bi sa taxawaay ràññeeku na waaye taxawaayu soxna Lali. waaw foofu laa jëm. si événement boobu. muy bu ma koy wax léeg-léeg sama yaram day daw. taxawaay bi. foofu laa jëm kilifteef gi. ndax bi mbir mi dee am ñoom Daouda dañu ñëw seet si ma sama kër. ak Thierno ñu ngi may dégg. ñu wax ma ne ma Seydina day. ñoom Souleymane ndeysaan dañu am loo xamante ne rafetul suñu dëkkëb maam li maamu. noonu la ñu ko waxee. te it yaakaar nañu ne bu ñu ci àndee ak yow. mbir mi yàlla dina ko sottal ndax kilifa yi bind nañu. dem nañu fu ne mais dara yënguwul. boobu ndeysaan Ousmane Ngom mooy ministre de l'intérieur. Ousmane Ngom ma ne leen man dey lépp loo leen di def. di ci dellu gannaaw te leen ma wax. ñu arrêté ko ndax dama nekk nit koo xamante ne lépp lu mu sumba damay bëgg mu àgg. waaw macha allah. waaw parce que jom ji mayuma. may def dara di ci dellu gannaaw moo tax lépp lu may def.
dinaa ko peese ba xam lu wóor la. dinaa ko xool ba xam ñi ma cay àndal ñu jub lañu. ah ma ànd ci ak ñoom vraiment li may nekk xale lépp ñu ciy doxe ak sama xel. ñoom it ñuy indi seen xel ñu di ci dox. ba yàlla may ñu dem toog ak préfet Mbodj. moo fi ne woon ci jamono jooju effectivement. waxtaan ak moom mu rafetlu ko. mais ñu xamal ko ne ko demuñu pour yàq ko mais dañuy def marche boo xamante ne marche pacifique lay doon. ñu dem seet kilifa yëpp. ndeysaan imaam Assane Ndiir yàlla na ko yàlla yërëm. amiin mu jàppale ñu. billaay. suñu wayjur imaam Maxtaar. ñoom ñëpp ñu jàpp ci. billaay. ak kilifa Yoff yëpp. xamal ñu ne nag lépp lu ñuy dem rek nañu ci demee ci respect. loolu moo ñu mayoon fit. ah ñu wax ne dañuy def caravane dem ndeysaan Biram Njing El Hadji Biram Njing. yëkkati xaalisam yëkkati ay otoom jox ñu. ñu jàpp bis bi bind suñu demande. marche jox ko préfet bi fi ne woon. suma juumu Sàll la woon. biñ ko joxee bi nga xamante ne 24 heures moo ci des mu woowaat ñu annuler. marche bi ne duñu ko jox. autorisation bi. ma ne gars yi nañu def point de presse. xamal ko ne ko bu ñu ko joxee dinañu ko def. bu ñu ko joxul dinañu ko def. ci la ma préfet Mbodj woo. ndeysaan bàjjen laali woo ma. parce que boobu dafa fekk appel di ñëw. waaw. mu ne ma Issa day dañu doon ñaan dara ba ñu yëngu ci dëkk bi. ma ne ko incha allah mu ne ma préfet gouverneur ñoom ñëpp woo nañu ko. bu appel bi passé dinañu ko dindi. mais booba Yoff dafa am ñoo xamante ne. esprit bi ñu am. mooy bu appel bi passé rek dañ ñuy nax. ay dóor la. ma ne ko bàjjen dama bëggoon nga may ñu. ñu def marche bi mais pacifique lay doon. pacifique mais du ñu yëngal. mu ne ma may naa leen ko. bi nga xamante ne war nañu daje rond point garage. garage Yoff bi. garage Yoff. ndeysaan. fa la caravane bi waroon démarrer. effectivement. ñëpp a génn Yoff. bis boobu kenn desul. jigéen sax dañ génn. mu mel ni ñuy xare Badar. wallaay. jigéen góor ñi ñëpp a génn. wallaay ndeysaan. ci laa yéeg ci oto bi fekk Moulay Aziz yéeg na ba defal nit ñi. xamal leen ne. nañu marche pacifique la. ndeysaan. nañu demee ak dal ak ndànk. man bi ma yéegee ci oto bi di wax ak nit ñi message bi maa ngi dégg am ci ginnaaw ku wax ne dañuy kenn marchul dañuy jubal yàq de temple bi dañ koy dindi la ko wax. man bi may teg micro bi booba nit ñi war nañ ma gànnaaw. bi ñuy toll ci fii kër zone woon. booba gars yi rajaxe nañu foofu ba taal mbir mi. la ko wax ndeysaan. fekk ci jour bi préfet woo na ma ne ma Seydina da nga dëgër bopp telul gannaaw ma ne ko mais préfet man bu ma taxawoon sax Yoff du taxaw. économique tuuti. waaw ma ne ko man bu ma taxawoon sax Yoff du taxaw. bu la neexee mën naa toog sama kër mais man gëm naa ne Yoff dañuy génn. parce que annonce bi jàll na. mu ne ma mais kon def leen marche boo xamante ne bu pacifique lay doon. mais booba nag xale yi ak seen fugg. effectivement. avant muy mat 5 minutes. dem nañu dindi mbir mi. jóge fa mu nar a ëppal doole ñu dem piano. waaw commencé waaw. yàq ci la renfort yi wàcc. effectivement. bi ñu wàccee it. wax dëgg yàlla. ak li xewoon ci dëkk bi. mais man Seydina Issa maa doon cible bi. parce que maa nekkoon ci kanam. xam nga état ak appareil. waaw.
xam nañu ne Seydina Issa la doomu xalifa bi la. ñu yónnee ay renseignements généraux pour ñu peese dëkk bi. xool ki ñuy wax. ki ñuy dajeel bu ñu ko yëkkee lan la war a lan moo war a ñëw. ah dëkk jour boobu li ëpp ci homme de tenue yi dañu civilu. duggalaayeen coow li bëri. dëgg la su ma bàjjen. muy bàjjen laali maa signé woon ak moom pacte boo xamante ne pacifique lay doon. coow du am ci dëkk bi. mu mujjee mbooloo mi ëpp doole ba mujje def. lu ñu bëggul woon def. loolu moo ko xawoon a merloo. mu mere ma. doomam ju ñuy wax maam Alsaan. moo ko woo booba mu ngi bitim réew mu ne ko yaay man daal fii dëkk bi yëpp laayeen yëpp ñu ngi woote di encourager di kontaan ci Issa position bi mu jël ak acte bi mu teg loo mën ci jàppale ko nanga ko jàppale Issa ci la ma woo ñoom commissaire groupe bi yëpp ñu ñëw bi ñu ñëwee mu dugal ñu ci salle bi o Ousmane Ngom boobu xalifa bi mu ngi toog Chérif Abdoulaye moo Ousmane Ngom suma kanam mu ne ko Ousmane mu ne ko maa ngi jàkkaarloo ak xalifa bi nee na dafa bëgg képp ku sol tenue nga génne ko dëkk bi képp ku civilu it nee na nga génne ko dëkk bi wax na ne it bu fekkee ne Issa ngeen soxla amul njariñ na ngeen ñëw moom ngeen jël ko yóbbu ko te bàyyi ko. Allah xam nga loolu bàjjen laa li defal na ma ko. ah mais li ma la ko defal noonu la ko defalee ñeneen ñi. waaw parce que ñu ngi doon RG yi ñu ngi doon wër yow jël mais ñoom tamit ñu ngi woon ci biir. ñu ngi woon ci biir. parce que ciblé nañ leen ñoom ñëpp commencé leen topp. mais responsabilité bi mu jël noonu loolu. mu diis la waaw mu jël parce que xam nga li tax mu nekk responsabilité bu diis. parce que xeex bi après dafa mujjee dugg biir tóngoor. effectivement mu indi ay dégâts yoo xamante ne mënuñu ko wax mënuñu ko wax ci télé effectivement wax nga dëgg. mais la ca xew. ak dëgg moo tax am kilifa baax. surtout ça. ak kilifa gi. parce que loolu mënul woon demee noonu. waaye xalifa bi taxaw. bàjjen laali taxaw. jàppale ñu ci mbir mi. ba mbir mi yëpp. mujjee sedd. ah loo gis rek dafay yee nit ki. moo tax bi ñu commencé xeex ci mbiru alalu Yoff aéroport bi. bu gaa yi musaana bëgg a jóg. ma ne leen non Yoff ëpp na ñu fiy yëkkateeti mbooloo. di marché wala ñuy def lu demee noonu. parce que mbooloo lañu boo xamante ne bu ñu jógee rek dootoo leen mën a téye. wax nga dëgg. ah ci loolu. la ñu commencé di am amour bi. di fu Yoff taxaw rek ñu bëgg fa taxaw. te it muy joxoñ boo xamante ne muy joxoñ waaw muy joxoñ boo xamante ne. lu tax mënoo dellu ginnaaw en tant que kilifa nga siy dégg lu nekk. sa njaboot naroon ci maara day taal yi jotee ak beneen kii duñ si ñëwaat. mais yooyu xew yëpp taxul nga dellu ginnaaw. waaw xam nga boo demee ci téere bu ñuy wax Bushra al Muhibbin. suma maam Matar Lo moo ko bind. suñu waajur imaam Maxtaar dina bëri ay jukki yu bëri yu mu ciy jël ci appel bi boo koy jàng di nga xam ne man taxawaay bi ma am. ci Yoff bu fi Seydina Limaamu Laay ne woon dina am taxawaay bu ko raw. boo jàngee Bushra al Muhibbin da ngay wax ne kii deful dara. Seydina Limaamu teggi na néegu boppam sax. jox ko mbokkam biir Yoff. parce que yëkkati na sàkketu soxnaam. joxe ko. waaw daana def bu Yoff bëggaan ñu bayal ko. wala yu demee noonu lépp lu mu am ci ay taalibe mu yónni leen fa ñu def liggéey ba mu jox leen ñu lekk
ba pare mu tere leen ne bu leen fa jël 15 ci luñ leen jox ci dund wala ci alal. taxawaay bi loolu doon la. taxawaay bi ba ñu ko jëlee it moom Seydina Limaamu yóbbu ko Gorée ngir sànk ko ci ay wax yu sew yoo xamante ne lenn ci dëkk bi ñoo ko giiñoon bi ñu demee ba àtte ba xam ne tooñ nañu Limaamu dañu ko laaj ñooñu dëkk ci Yoof te fexe ba ñu teg ko li ñu ko teg dafa am daan lu mu bëgg dafa leen ne bàyyi leen parce que ñooy sumay mbokk ñooy sumay deret. macha allah kon tey waaw Yoof lépp lu ma fi dégg waaw xéewal la xam nga lan moo tax day mujj doon xéewal ak mbégte parce que waaraatew wax waaraatew bët da ko gën te man gëm naa ne Yoof day lépp loo xamante ne ci ay combat la muy contrat boo xamante ne signé woon nañu ko wala signé woon naa ko ak Yoof man ba fi may waxee ak yow teggiwuma ko te Yoof xam nañu ne ñu ngi ciy gis ay avancement te loolu moo am solo. am na solo mbokk yi xarit yi am na solo mais li xaw a spécial mooy moom dafa bokk ak waajuram safar waajuram génn àdduna moom mu gane si àdduna si même weer balaa ñu dem si loolu dañuy jox Iba mu yëkkatil ñu foofu lu neex yoxal ma Iba mu yëkkatil ma foofu lu neex lu gàtt lu neex parce que mu wax ñu foofu ban sentiment la si am sa waajur génn àdduna si même weer bi nga gane si àdduna si même weer bi xam naa après foofu la ñuy deke tëjee incha allah Iba bismillah yëkkatil ma foofu dara. yaa Seydi Saa yaay doomi Mandione Seydi Thiaw sangub jamono lala Isa Diop sabay Seydi Thiaw la ya Seydi Saa yaay doomi Mandione Seydi Thiaw sangub jamono lala waya Seydi Saa yaay sibtu Mandione yow Isaa sëtu Yonent nga lala bay Seydi Thiaw sa baay sangub jamono Seydina Mandione sa maam Saahibul Kiram mooy sa maam Isaa Joob laay dundal te wér yaa Seydi Saa yaay sibtu Mandione Isaa laay sëtu Yonent lala waaye dinaa la wax joyeux anniversaire yaa Isaa Seydi Thiaw mooy baayam lala macha allah kooku mooy Iba defe naa ne ku ko xamul it dégg nga ko si bu ñu doon tuddee révélation dañ naan si révélation yi la bokk. Seydina Issa. macha allah xam naa ne di nga ko ñaanal. incha allah di nga ko ñaanal. mais nga tëjee si sentiment bi même weer bi. sa waajur génn àdduna nga gën si àdduna. waaw xam nga man yàlla dafa def bi Seydina Limaamu amee téeméeri at. ci biir ci woote bi téeméeri at yi matee ba suñu waajur Baye Seydi Thiaw war a taxawee woote bi defe naa man ci téeméeri at yooyu laa judd mu tombeek téeméeri at yi woote Baye laay di mat maam Alsaan suma jarbaat daf ma koy wax mu ne ma da nga bokk ci teraanga yi nga xamante ne yàlla faye na ko sa waajur bi mu màggalee wooteb Seydina Limaamu ba pare yàlla dogalit tey jii nii ñu def ñaanam ba pare ñu teg ci sama jour anniversaire damay wax ne dama ko fàtte woon ndax pression bi may am ci bisam si bés bi waaw ndeysaan xale yi fàttali ma ko maa ngi leen di wax ne ñaanu sang bi yóbbu na
xorom si yëpp nañu bàyyi ba déwén. ndeysaan bu déwénee doo ko talaat rek. waaye gis nga li yàlla dogal. ñu am ci mbégte. macha allah. parce que dañuy wax ne doom ju ne. te bi nu baayam. mooy rëq ndigam. ndeysaan. te ñun ñii ñëpp ñaanuñu yàlla. di ndurulu ak moom sang bi. dañuy ñaan yàlla di ko roy. dañuy ñaan yàlla jikko. ak dëggu. ak jom. ak doylu. gi nga xamante ne yàlla moo ñëwoon na ko ci deretam. ñu ne tamit ku ñëw ci ñun fekk ko ci. macha allah. te bu ñu soñoon it dañuy ñaan yàlla di nduroo ku mel am waajur wu mel ni jëmma jooju. da ngay ñaan yàlla di nduroo ak moom. ci ay doxin. ci ay bëgg-bëgg. xëj na nag yàlla moo ñu baaxe dimbali ñu. ñu jege ñoo ak moom bés. waaye ni ñu jege ñoowee ak moom bés. yàlla na yàlla def jikko ya ak mbaax ga ak dëggu ga ak baatin ba. yàlla bu ñu joxul lépp jox ko njabootam gépp mu tibbal ñu ci. macha allah. moo tax vraiment ñu kontaan. waaw. ci sang bi. ndax waroon na jëkk a tàmbalee gërëm. suñuy waajur muy moom sang bi. sangub jamono ak suñu waajur ji nga xamante ne moo ñu jur. di Adja Fandoy. boo nekkee ndaw nga fàttaliku man maa ngi fàttaliku bi nga xamante ne ak suma jarbaat doomu Sadio bu ñuy wax Seyna Mandione. booba gën nañu nekk xale nekk jardin d'enfants ci lañu foofu la ñu paa yóbbu woon. fii nga xamante ne mooy Padoua Builders. pour wan la ni mu wàccee woon am wàccee boppam. ba doo ko xam. bëri yaana lu bëri loo xamante ne ñun bu ñu daan wàcce moom bokk daanañu jël si. te booba xalif la. Padoua Builders. waaw. te dina ñëw ba dem duñ ko xam. te duñ ko xam. ndeysaan. école bi. te boobu mooy xalifa. te boobu mooy nekk xalifa léegi-léegi mu juggi Cambérène war a ñëw Yoff mu jaar. jël leen xaar heure bi ñuy wàcc oto bi jaar ñëw jël ñu ànd. ñoom it xamuñu ne sax yéen yéenay doomi xalifa yi. non. ndeysaan. xam nga. bëri yaana it. mu daan nekk ci ëtt bi. ñu nekk ci kawam di fo. ba bu nit ñëwee di laaj xalifa bi sax buñ ko nee. moo xale yi fële duñu ko gëm. duñu ko gëm ndeysaan. maanaam ku bëggoon njaboot la. maak Mandione man maa ngi fàttaliku. ajjuma yi nga xamante ne daanañu reerandoo ak moom. chaque jour dañ doon reer ak moom. su ajjuma yi laa ci gën a fàttaliku. luñ daan reer cere. comme que man ku mel ni man su ma lekk daawul bëri. ak Njoon dafa daan génne pièce 100 francs. teg ne ku jëkk àgg ci taatu bool bi. yow laa koy jox njëkk a feeñ. ñuy jëkkante. bu ñu paree am na soxna Papa Djibril ñu koy wax tante Absa. booba mu ngi jaay gerte xott. ndeysaan. fa la ñu doon daw. dem jëndi gerte. am na benn bis boo xamante ne sama bëñ yi. dara amatu ci woon parce que dafa guddi ñuy daw ci ëtt bi ba ma dajee ak Njoon bu Sadio mbëkk ko sama ñaari bëñ yëpp rot. yooyu dañu koy fàttaliku ak yeneen ak yeneen. léeg-léeg nga dégg ku naan ñii lan lañ mën a fàttaliku ci seen waajur. mais dañuy fàttaliku lu bëree bëri. ci sang bi. waaw dañu koy fàttaliku. parce que ni mu leen jigéenale boppam la woon. boppam yi mu daan def te xale gaawul fàtte. daawul fàtte image yoo xam ne dafay des. waaw
li tax nag damay wax ne mu teel a def doylu ci ñun. ñun defe naa ne daf ñu teel a tàmmal xaalis. bu ñu ñëwee rek daf ñuy jox xaalis dañu doon jox ci ay lim yoo xamante ne ci xaalis boo da nga daan naan naka la ñuy jëlee xale bu toll nii. di ko jox xaalis. waaw booba. billet 10 000 yi rëy na. dañu ko daan téye daf ñu ko daan jox pour war na ne xamuñu ci woon dara. dañ koy jël léeg-léeg xutti ko sànni. xutti ba mu sew ñu sànni. noonu la doon defare ak njabootam. moo tax da ngay juddu. ànd ak doylu. waaye da ngay juddu bu ñu la doon tegal àdduna ak li ci biir di la ko xoy du tere yow da ngay téye. da ngay waaw da ngay am doylu. moo tax ma ne way jur yu mel noonu. boo ko amee. ñu éduquer la teg la fa ñu la war a teg. jàngal la jamono. ba jamono mënatu la këf. macha allah damay wax ne seen bis. dafay jar loo ci mën nga def ci ko si. waaye it bu la yàlla booleeg ñoom bis tamit. dañuy wax ne ñaan yu nangu la. te di ñaan suñuy jotaay ak suñu lépp. yàlla na nduróog ñoom seeni mbir. am na solo sëriñ bi vraiment am na solo lan mooy kàddu gu mujj gi. Iba yow laay tëjee. incha allah préparé loolu. sëriñ bi la mooy kàddu waaw kàddu gu mujj gi mooy. maa ngi jéggalu Yoof. xam nga wax dafa metti te dañu toll ci jamono joo xamante ne wax dafa jafe. ndax boo waxee lu baax am na ñoo xamante ne bu ñu bëggee dégg côté bu négatif. wax ji lu mu rafet ñoom. ñuy déglu pour déglu la erreur bi nga def. dëgg la de. waaw am na ñoo xamante ne boo defee erreur sax ñoom dañu am ak mbaax. ba erreur bi dinañ ko baaxal. defar ko ba mu rafet. te fekk ne yow wóor ni def nga erreur. macha allah. foofu laay mujj suma kàddu. muy ak njéggal. erreur bu ma def. ci jamono ji. ci wax ji. maa ngi ciy tuub. di ci baalu ñi may déglu ñëpp. te di leen wax ne. xam nga jàngkat yi. wala imaam yi bu ñuy dem ci jàkka ji sax dañuy bind. ngir bañ a teggi yoon. masama nag nga fekk nit. ci mbégteem. mbégte bi mooy waaw nga xëy suba. foo téléphone boo ubbi ñu teg sa nataal. statut di wax ci yow lu rafet. ci ay nit ñoo xamante ne yow gënoo leen. gënoo leen a baax. gënoo leen a jub. gënoo leen a ragal yàlla. gënoo leen a gën a jaamu yàlla. ñoom ñu bàyyi loolu lépp. jël seen yitte jël di ñàkk ay koppar. di la waxal lu baax. di la ko fësalal. ba ñëpp di ko dégg. mbégte moomu rek dafa doy sëkk. parce que da ngay toog sax di laaj nit ñi yow lan nga def ci ñoom. ba ñu lay defal lii. waaw nga fekk mbégte moomu nag nga xamante ne li ñuy wax ne nit bu màndee rek. ci ay dégâts rek lay mujje tey ñu màndi. ci mbégte. màndi ci ay kañ ak i bàkk. boo ragalul yàlla tuuti rek. bu ñu la dékkee rajo. boo oytuwul defe ne yow. salaamañ tarxiis. yaa gën ci Yoof. dëgg la te fekk ne demewul noonu. ndeysaan moo tax ma ne foofu laay mujjale suma kàddu. maa ngi baalu képp koo xamante ne. amaana am na loo xamante ne gis nga ne Seydina Isa def na ko te neexu la. te moom yëgu ko. maa ngi leen di jéggalu. di ñaanalit képp koo xamante ne ci yoon wi ñu ne yaa ngi ñu ciy encouragé di ñu ci jàppale. bëri na waa Yoof yu bëri. vraiment ñu ñuy jàppale lañu. di sant yàlla bu baax te di ñaan lépp lu ñu am yàlla nañu ko bokk ak Yoof. xam nga jamono jële paase am na loo xamante ne def nañ ko fi te loolu li tax ñu def ko
ba mu ñëwee it dugaluñu ko Laayeen dañu ko jël def ko ci Yoff yëpp muy ay contrat yoo xamante ne 1 an lay doon ñu joxoon ma ci 50 personnes. lu ne dégg nañ ko ci. mais ñi ñu ko jox xam nañu ne. loolu ndimbal la xam nañu ne joxuñu leen ko ñoom ñu toog. te ban ñu ko joxee it mënoon nañu ko yemale ci Laayeen. mais fexe nañu Yoff tey xale yi ñu ci bëri bénéficier woo ko. ñun loolu mooy suñu liggéey. lépp lu ñu xam ne. bu ñu ko xëccee indi Yoff jariñoo ko. dinañu ko dem uti. même bu ñu Yoff de comme ni nga koy waxee. di te du Yoff. waaw Yoff nit musul yëkki lu baax. indil ko Yoff di ko xarab. déedéet. waaye nag am na ay nit ñoo xamante ne tey jii mooy li ma la wax keroog ci ba ñuy xeex temple bi. ba ñuy woote jàmm am na ko taxaw rek. daane nañu yàqi. mais loolu dal na yonent bi. Ci xare. dal na Seydina Limaamu Ngejjaga. bi ko tubaab bi demee di ko seet. ba mu génn ne leen maa ngi nii. tubaab bi taxaw war ko yóbbu am ku ne ci mbooloo mi rey leen ko mu ne tuub ku wax loolu am ku ne ko am ci biir mbooloo mi am ku ne cheikhu Tëngéej cheikh Jallanda Guèye ca Tëngéej Seydina Limaamu ne leen déedéet du imaam Tëngéej ki wax loolu iblis la daana fi ñëw defoon na ko defaat na ko ci la ko móoloo mu daw di yuuxu kon tey jii nii dafa am loo xamante ne ci Yoff damay wax ne Yoff kenn du ko indil teraanga ñi bëgg a Yoff xam ne lii njariñu dëkk bi la njariñu doomu dëkk bi la ñu di la xarab déedéet ñun li ñuy def yépp li tax méttiwuma mooy man dama gëm ne ñi nga xamante ne li Seydina Issa di def muy dugg biir Yoff neexu leen ba ñu taxaw di ko xarab mooy ñi nga xamante ne dañu demoon ngir jëli ko dugal ci seen poos lekk te Yoff du ko yëg Seydina Issa dem jël ko indi ne waa Yoff seen alal a ngi jël leen ñooñu seen yalwaan këpp ñu commencé di xarab mais Yoff xarabul am na solo. waaw defe naa ne sang bi li di si nag yu xajul si cën li. xam naa dinañ amaat yeneen jotaay si kàttanu yàlla. incha allah yow si télé bi nga bokk. ñoom nga bokk wax dëgg yàlla. comme ni ko Iba waxee léegi ñu ngi lay souhaiter vraiment joyeux anniversaire. jërëjëf yàlla nañ ko féete ay at yu bëree bëri. amiin yàlla yokk fan wi. ànd ak wér ak wérle. barkeel dund gi incha allah rabbi. dem ba sët yi di la ko féetal macha allah di ko féetal mboolem jullit mbokk yi xarit yi. nii la ñu ñëwee woon si bésu ndaanaan yi bett ki nga xamante ne moom mooy Seydina Issa Laye Diop. vraiment ñëpp xam nañ ko Yoff moom defe naa ne du fi leen lay présenté. wax dëgg yàlla li sa taxawaay si Yoff moo la présenté. sa engagement si Yoff moo la présenté sa dévouement moo la présenté wax dëgg yàlla. doonoo koo xamante ne nii ñi la mag si Laayeen bari na am na ñoom te dañuy génn ñu naan kii kan la. mais yow si Yoff doo génn ñu ne kii kan la. loolu nag tëddoo di nelaw am ko. wala Seydina Limaamu Laay dong rek mayu la ko ne mooy sa maam mayu la ko mais sa taxawaay da nga marqué sa empreinte. loolu nag dafa am solo mbokk yi xarit yi léeg-léeg nga seedeel nit mbaax ñu ne la yow nangam. Yoff dafa doy waar. dëgg la du ñu tëj lu des mais ñu remercier aussi macha allah traiteur saa yu mel ni aussi amee di lañ ko bett wax dëgg yàlla mu def participation def lu ama am solo xam naa ne moom dina ñëw léegi mbokk yi xamante ñu ngi leen di remercier bu baax si lu am solo li nga xamante ne nii macha allah traiteur moo ko def si anniversaire u Seydina Issa Laye Diop mbokk yi xarit yi di leen jox dig daje si beneen émission si beneen invité si beneen daanaan incha allah. salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. sanga bi noo ngi lay ziyaar laay la Seydina Issa Laye ma di yooy sama sanga bi noo ngi lay ziyaar Seydi Thiaw jeneeruk Limaamu taaru la leeram ya jolli na sët baay Seydina Issa ma ka méngoo ta doy nga noo waaw. Macha Allah.